asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw ak yéen ci seen beneen rubrique bu bees ñu tuddee ko les rubriques de Awa maa ngi ndortalee waxtaan bi nag commencé ko ci benn anecdote muy ni que bi ma nekkee université di jël benn classe bu ñu doon wax diversity boo xam cours boo xam ne daf lay jàngal pour boo demee sa liggéeykaay nga mën a accepter am yaatu muñ ñeneen ñi nga xamante ni bokk leen background bokk leen culture bokk leen gis-gis mais di ngeen mën a fexe lëkkaloo liggéey léegi ci classe bi professeur bi laaj ñu ku nekk daal mu joxe benn exemple wala anecdote ci lu nga xamante ni marqué na ko daal ci viom ci cultural shock mooy lu nga xam da nga ne vraiment lii de xaw ma ko woon wala xalaatu ma ko woon wala giseewu ma ko woon nii donc bi ma waxee ma ne ko man bi ma ñëwee États-Unis lu ma gën a choqué amel bi ma ñëwee États-Unis fii laa xamee notion wu pauvreté laay nit ku ñàkk koo xam ne amul fii laa ko xamee si Amérique parce que may gis nit ñi nekk si mbedd yi nekk ay homeless amuñu fu ñu dëkk di fanaan si mbedd yi duñu sangu duñu lekk lu baax amuñu liggéey ma ne ko loolu bu may jógee Sénégal loolu amul woon donc gisuma woon pauvreté après au fil des années may xalaat ci réponse boobu ma ko jox ba yàlla def benn jour comme suñu amee groupe WhatsApp retrouvailles école Serigne Niang suñu waa classe yi nag yónnee ma photo suñu classe bi ñu defoon C2 donc bi ma xoolee photo bi ma gis suñu classe bi fenêtre yi like amul ay fenêtre amul bunt miir yi kenn raaxu ko kenn peinture ko donc affaire bi choqué ma ne waaw man maa ngi doon wax ma ne xaw ma pauvreté musuma dund ci pauvreté mais lii ku ko gis amin weesuwul par rapport ak yeneen niveau de vie di nga xamante ni lii boo nekkoon ci yeneen dëkk yi xalaatuñu ngay jàngee ci école bu mel noonu léegi bien que maa ngi sant samay waajur alhamdulilah rabbil alamin sant suñu waa koñ ak mbokk yeeg yëpp parce que ku ci nekk rek def nga li la war pour que sa njaboot mën a réussir mais li taxoon affaire boobu def ma choc mooy que maa ngi doon wax ne musuma xam pauvreté musuma dëkk ci pauvreté mais ndekete maa ngi dëkk ci pauvreté te xaw ma ko woon léegi li tax ma joxe anecdote boobu noonu mooy que dama bëgg a réveiller conscience sénégalais yi pour que instant bii nii ñu xam fan la ñu toll waa Sénégal fan la ñu toll boo ko doon natt ak dëkk yu développé yi si àdduna joxe États-Unis comme exemple wala France wala sax Saoudi wala Chine ak yooyu que Sénégal instant bii nii ñu ngi ci lëndëm ñu mais duñ ko mën a gis ñu ngi ci di yàqal seen bopp guddi ak bëccëg mais duñ ko mën a gis ñu ngi ci yenn manquement yoo xamante ni duñ ko mën a gis comme man ni ma nekkee woon di dund ci pauvreté mais mënu ma ko woon gis donc ñoom ci li ñu nekk nii ñun ñi nekk ci biti di leen xool ñoo mën a gis comme par exemple li ñuy wax noonu ki nekk ci lëndëm te musul gis leer du xam ne lii mu nekk nii am na leneen lu ko gën ba tax na bu ma analyser situation Sénégal ma xam may observer médias yi nit yi seen réaction côté ci couche sociale yëpp nag boo xoolee nappkat yi sàmmkat yi ñiy jaay ñi nekk ci université yi ak ci niveau bu ñu mënti nekk rek ma observer que ne ok dëkk bi kon lan mooy problème am parce que dama leen di dégg ñu wax ne like à part le fait que mën nañu bañ a conscient ci seen condition ma ne léegi kon ñoom lan mooy seen problème est-ce que seen problème dafa nekk ne ressource naturelle ñu ne ma noonu nekk ressource naturelle am nañ ressources yi ñu soxla yépp pour mën réussir am nañ géej am nañ suuf am nañ ay yenn ressources yi nekk ci sous-sol bi ok ndax ay nit la ñu ne ma non am nañ population boo xamante ne majoritairement jeunesse donc une population forte
boo xam ne am nañu capacité mën a liggéey léegi ma ne ok est-ce que si seen diggante ak seen borom la ñu ne ma non yàlla moom dafa juste gis nañu façon dëkk bu ne te jant bi moom fépp lay leere donc encore boo xoolee am nañ ay mag yu baax sëñ Touba di référence maam Alaaji Malick ak Baye Niass ñooñu ku leen am ci dëkk doon seeni sët ak li ñu liggéey te ñëpp tekki seen ay bët buñ leen waxee ne ñii surtout sëñ Touba lañ wala maam Alaaji Malick wala Baye Niass wala maam Limaamu Laay war nga am yaakaar que ne ñii danañ sore lool ci àdduna te seen diggante ak seen borom war naa mën a rafet te diggante bi sax ak yàlla doonul rek ne ci diggante sëñ Touba maam Alaaji Malick Baye Niass même bu fekkente ne leneen ngay topp rek tant que yaa ngi ci nekk ci siraatal mustaqim bi loolu moo ci am solo léegi ñu ne ma tamit problème bi du foofu mais bu ma xoolee ba si biir ma xam ne Sénégal kon ma gis ne Sénégal ñaari problème lañu am seen problème number one mooy wax ji dafa bare Sénégal les Sénégalais parlent trop te wax ju bare jàng nañ ko ci biñ nekkee école primaire ci histoire cigale ak fourmi wax ju bare moom du la yóbbu fenn ci pertaange dañuy wax lu am solo di wax lu ñàkk solo te li ci ëpp ci wax ji mooy li ñàkk solo on est trop dans les détails te boo Amérique boo ñëwee si ñoom lu lay wax ñu ne la the detail is with the devil kon seytaane moom moo nekk ci ay détails donc wax ji bare na te bu fekkoon dañuy wax ju bare comme par exemple nii wax boo xamante ne day dimbali nit comme par exemple gis benn xale mu am intention réussir nekk di def dara ñu ko ciy jàppale di ko motiver naan ko vraiment yow jàmbaar nga continuer sa liggéey bii nii déedéet ñu ngi lay xas ñu ngi lay wàcce ñu ngi lay tuutal ak kii lu mu am kii lu mu sol kii lu mu def kii fu mu dugg lu nekk ñu koy lijjanti ci loo xamante ni wax ju amul benn njariñ la au lieu que mu nekkoon wax ju positif buy defar wax ji la ca ëpp day yàq deuxième bi mooy xam-xam parce que dëkk li koy mën a defar mooy ay nit yoo xamante ni dañoo am xam-xam nag nekkul le xam-xam littéraire te ñu bari nag loolu moo leen ndax dañuy mën a am le verbe facile il communique très bien ñu ne kii noo ku bëri xam-xam la xam nga xam-xam mooy lan mooy xam-xam boo xamante ne da nga koy utiliser def ci dara nga am xam-xam ubbi business am benn idée comme Elon Musk am naa idée defar benn brand auto boo xam ne électrique la wala am naa idée dem ci espace bi loolu mooy xam-xam wala nga ne ok xalaat naa peut-être que mën nañ am beneen façon forme d'énergie bu nga xamante ne du nekk énergie bu jógee ci pétrole wala gaz wala même électrique xam nga façon xam-xam yoo xamante ni boo ko jëlee mën nga ko transformer ci dara loo xamante ni day jariñ société bi du nekk xam-xam boo xam ne rek ay wax kese la xam nga même xam-xam bi nga xamante ni sax day motiver nit pour mu réussir parce que Amérique am nañ façon forme yooyu like self help guru ñu lay defal the power of positive thinking ngay am yaakaar ci àdduna di am hope ci yàlla yooyu yëpp ay façon xam-xam lañ mais la ci gën a am solo ci xam-xam daal te dëkk bu raw moroomam loolu la ko rawee mooy xam-xam boo xamante ni day mel ni comme matière première nga mun kaa transformer à un produit fini mu jëlal la ci leneen donc Sénégal loolu moo leen tardeel ak budul wax ju bari donc next génération bi li ñu war a defal pour seen bopp ak beneen génération bii di ñëw mooy que ñu focus carrément ci make sure que nit ñi ñu ngi leen di jàngal xam-xam di leen dugal ci filière yi nga xamante ni lañ fay jàng suñ ci génnee danañu mën a produire dara loolu laa bëggoon a partager ak yéen yàlla defal na leen teraanga boo xamante ni benn doomu aadama mënu koo werante loolu ñu bare nekk nañ ci seede que ne yàlla defal na Sénégal teraanga boo xamante ni benn doomu aadama mënu ko werante li ci des rek
mooy yéen ngeen góorgóorlu jël opportunité bi mu leen jox ngeen liggéey pour réussir parce que deseelatu leen dara. Beneen point bi ci di ngeen mën a utiliser opportunité yi leen yàlla jox mais observer yéen a ngi am ku mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye te mën nañu wax sax Ousmane Sonko en particulier mu ñëw nekk benn solution ci dara li nga xamante ni dafa tëwoon Sénégalais mooy affaire corruption ñàkk jub ñu indi la jubal jubbanti au lieu que Sénégalais ñu profito peut-être que ba 2050 utiliser ressource bii di Ousmane Sonko bi leen yàlla jox ngeen ànd ak moom liggéey defar seen dëkk ba mu baax ba seen doom yi dootuñu deewati ci géej gi dootuñu soxla dugg ci désert bi di dee. Bu ngeen defaree seen dëkk fii ak 50 ans ba Sénégal baax ba ko mel ni dëkk yii nii ay Amérique ak yeneen bu boobaa ba la neexee mën ngeen nekk ci wax ji ak xëccoo ak yeneen parce que instant bii nii liggéey ngeen waroon na gën a def ko wax mais boo xoolee média yëpp ngay suivre télé yëpp ci seen en entier rare même ba RTS rare ngay gis ñu produire la ay émission yoo xamante ne dig ci mën a jàng dara loo xam ne digga ne ok lii de xam naa ko nan laa koy utiliser pour mën a egg fii wala fële like de manière générale je dis que les Sénégalais ne sont pas inspirés par ces télévisions chaque jour télé yi duñu am programme boo xam ne dañ leen di inspiré pour ngeen mën a pour xale yi nekk sax ci élémentaire wala secondaire wala lycée mën na sax ne ok à partir de programme bi bu ma seetaan si télé bi su ma màggee bëgg naa def lii wala lii xam nga inspiré na ma pour ma mën a dugg sax si telle filière wala telle filière parce que xam-xam mooy doole dëkk bu ko ëpp sa morom moom moo la raw tey jii nii soo gisee ne Israël est très respecté par les États-Unis ak yeneen dëkk parce que dañoo am hub of xam-xam bu ñu denc États-Unis aussi kazalika même Iran sax commence à avoir respect bi nga xamante ni moom la war a am parce que léegi xam nañ ne Iran am na xam-xam ku la ko ëppale rek moo lay raw même boo amee toutes les ressources yu àdduna bi amal or amal jama amal lépp soo amulee xam-xam égal 0 parce que ki la ëpp xam-xam dina ñëw nax la jël ko yóbbu ko te doo ci mën dara donc j'exhorte que ñi def média yi ñu xoolaat seen plateforme seen programme di def ay programme yoo xam ne xale yi buñ ko seetaanee dina leen inspirer pour ñu mën a seen créativité bi leen yàlla jox mën a feeñ mën a jariñ Sénégalais yi loolu daal moo nekkoon point yi nga xam ne incha allah te dinañ waxtaan tam leneen yeneen yu bare au fur et à mesure que ñuy dem ci programme bi parce que yàlla dimbali na ma jàng naa lu bare ci nit ni nga koy dimbalee mu développer self développement développer boppam gëm boppam bëgg ay nit bëgg ay mbokkam bëgg société nit nan nga koy jàngale ba mu comprendre que moom mooy kan lan moo tax yàlla bind ko ak leneen li gën a am solo aussi mooy mu xam kan mooy yàlla ban relation la war a am ak moom wala la mën a am ak moom yooyu yëpp noonu daa nekk ay potentiel yi nga xamante ne nit ki daf ko war a xam parce que dañ fay ñëw pour ñaari liggéey ci li ma jàpp daañu liggéey àdduna ndax il faut nga liggéey am loo lekk ak loo naan mais aussi ni nga liggéey pour sa diggante ak sa borom que ëllëg boo tasee ak moom tamit nga bañ a bokk ci aji pertanga di mais lii ne introduction kese la woon incha allah dinañ def chapitre par chapitre détaillé leen yëpp am na yenn émission yoo xam ne dinaa ko def en anglais après ko keneen ku bëgg mën na find ways peut-être using AI pour traduire ko aussi dinañ ñëw ci AI bi ak potentiel yi nga xamante ni moo ci nekk parce que Amérique li tax mu nekk dëkk bu am doole mooy xam-xam bi li ci ëpp boog dañ ko def comme lu ñuy wax noonu open market bu nekk nii ci ëtt bi nga xamante ni képp ku mu intéressé loo bëgg a jàng rek wala loo bëgg a xam rek mën nga kaa xam am na ay ñaan yu nga xamante ne bu njëkk ba nit ñi dañ daan tarbiya
pendant des années tey jii nii soo demee ci ressources yi normales yi danga koy am accès te doo ci sonn donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne leen stay tuned. We're gonna start having this series of talk which is aimed at helping you build a better self and a better future for yourself. Life is short, but it has the potential of being wonderful, and I'm here with you to help you through your journey of making it an amazing life. Because after all, knowing the God that I know, how amazing and wonderful He will not make a creature that is here to suffer. It's only our misunderstanding of who He is, and then how we should look at life and the life lessons, what we have to learn from it. That misunderstanding is what leads us to a lot of heartache and frustration. But then when we know the journey and we know which road to take toward God, then our journey becomes so beautiful that, like some people say, it becomes a positive journey. Stay tuned. maa ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon.